salaamaaleykum wa rahmatullah bul jàpp ne tariq ramadan bi la tubaab yi présenté laay wax kooku man sama yónneeku ci ndax xam naa li tax ñu bañ ko moom yahud yi ak nasaraan yi li muy wax neexu leen arrangé wu leen ndax genn wàll gi Palestine la dëkk genn wàll gi dëkk Égypte man surtout Hassan al-Banna bay laay wax Hassan al-Banna dafa seetlu ne société Égypte bi mi ngi yàqu ndax occidentaux yi fa ñëw mu sol aw dàllam ci ñaari junniy dëkk yi nga xam ne amoon na Égypte yooyu jamono ñeenti junni yi ñaari yi def na ko fanaan ci ay jàkka yendu ci àll yi di dox guddi ak bëccëg pour waxtaan ak nit ñi pour occidentaux yi bañ leen a yàq muy koo xam ne njaboot gi mu bokk ñeenti mazhab yépp dañ ko daan jàngale mu woote loo xam ne mi ngi tudd al ixwaanul muslimin moom la ñuy wax les frères musulmans yàlla dogal nit ñi am conscience ci li muy wax wuy si ko ci mu woo leen ci lislaam kooku moo seet si Cheikh Mouhamadou Muntaka ndax Hassan al-Banna moo jur yaayu taariq ramadan waaye taariq ramadan sëñ Muntaka da ko wax yu am solo bi ci jiitu mooy da ko présenté sëriñ bi ci baat yu gàtt mooy sëriñ bi day maak yow ñoo ci bokk yem ndax bim fi ñëwee ñu gis ko ba biñ koy noppee gis ci boroomam rekk la nekk mësta nekk ci dara lu dul boroomam léegi moomale gim ko moomale liggéeyub sëriñ bi ba xamal ko sax ni ko lii nga nekk dina la ci gunge moom loolu mooy li gën a am solo ci wax ci mooy moom nangul na ko pas-pasam waaye xam na ne bu gënee gindiku ci sëriñ bi la rëqoon ca liggéeyu ixwaanul muslimin dana joyantiku rëq-rëq bi fan la amee mooy lii ñuy wax l'islam politique te diggante Hassan al-Banna ba Saïd al-Qutb mbir yi dafa duggante ak politique duggante boobu nag andi yu ñu leen di jiiñ ñu ñuy jàpp ci seen biir di tëj ba li ci juddoo ci yépp waaye xoolal wax ji sëriñ bi biñ ko tàmbalee gis ba bi ñu ko noppee gis ci boroomam rekk la ne te circonstances yi nga xam ne ci la ixwaanul muslimin juddu circonstances yi ku gën a metti ci la yoonu murit juddu waaye ki fonde yoonu murit liggéeyam bépp ci boroomam la ko def maanaam jékki-jékkiwul jàpp ne su ma jëlee nguur gi dinaa mën a am li ma bëgg ci nit ñi dafa woo nit ñi ci seen boroom sax ci ak ñoom dàkk ba fa mu leen bëggoon a yóbbu mu àggale leen fa moo tax il faut que nit ñi jéem a xam mbirum Serigne Touba Serigne bi politique am mooy boroomam képp la ndax li boroomam bëgg ci moom ci la masa sax ba lim bëgg ci boroomam mu am ko waaye kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jël def ko référence ñee nag am na fu ñu waxee ne dañu bëgg a delloosiwaat xilaafa islamique bi du farata ci sëriñ bi moom jàppul ne dañu war a restaurer xilaafa islamique bi sëriñ bi dafa jàpp ne jullit bu ne danga war a sax ci sa boroom maanaam xilaafa bi nit la ñoom nag dañu waxoon ni nit ki mooy baax njaboot gi baax société bi baax nag gestion des affaires publiques muy politique bi ak njiiti réew yeeg yooyu foofu la complication bi amee foofu nag sëriñ bi àggu fa moom ndax sëriñ bi dafa xam fi sew-sew bi nekk te boo fa jàllee ay kilaab rekk nga fay fekk mooy la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ne addinaa ngoo ko ku dem di ko xëccoo rekk ndax medd la
fekk fa kilaab yi moo tax mu róolu Abdullahi wa xaadimi rasul sëriñ bi bëgg Xasan al Banna wala Tariq Ramadan approprié wu ko xam ko maîtriser concept bi parce que loolu mooy tax nga mën a réussir sa mission foofu la sëriñ bi nekk ci digganteem ak boroomam ak yonent bi nga xam ne ku jëm ci boroomam jaar ci moom objectif boobu ngay fixé doxin woo mooy doxin wi mooy tax nga mën a réussir parce que fi mu toll nii méthode yi ixwaanul muslimin di xeexee ak coono yi ñu ci daj résultat bi demeewul noonu te Xasan al Banna la ko taxoon a jóg mooy fexe ba nit ñi mel ni seen boroom bëgg société occidentale bi ak seen culture bañ leen a pervertir mais combat politique bi sonal na leen ci lu bari yàq na lu bari ci seenu doxin te jàppuma ni dëgg-dëgg indil na leen ay résultats yu am solo jàppuma ko sëriñ bii nag nga xam na ni lu dul boroomam amut solo daane jàkk boroomam rekk ku ñëw malgré muy colonisation muy guerre lu mën a doon ci àddina li fi courant yi fi jaar yépp terewul sëriñ bi moom ci boroomam képp ci la ne ci lay xëy ci lay gont ci la woo ay nitam ci la leen liggéeyloo ci la leen defar ba ñu mel ni ñu war a mel en réalité quel que soit le régime politique jafe-jafe yu mën a am ci àddina yëngu-yëngu yu mën a am ci àddina ak àddina nu mettee ak nu bindoo àddina moom jaaxalul boroomam kon ki nekk ci boroomam mën na koo teet ci njàqare yeeg jafe-jafe yi ba du jaaxle société boo xam ne itam dañu ko tabax ci nit ñu mel noonu quel que soit régime bu leen mën a jiite ak doxin wun mën a am am na ci ñoo xam ne nag sun boroom moo leen di sàmmal boppam moo leen di aaral boppam moo tax sëriñ bi réussite bi mu am tey ña bëggoon xilaafa islamique jaare ko ci islam politique amuñu ko et sëriñ bi am na Tuuba dëkk boo xam ne la boroomam bëgg rek ci la ne muy alquran moo tax taarix yëg na ni dëkk bi mu ne alquran a ngi fiy dundu yëg na ni bëggu boroomam képp moo am ci dëkk bi te kooku jëlul ngànnaay deret toqul xat damul jàppul ne bii régime politique wala bii doxalin wala colon wala keneen moo may gêner comment c'est possible nan la nekkee mooy sëriñ bi kat su bëggee bëggu boroomam la koy dëppaleel su bañee da koy dëppaleeg bañu boroomam moo tax lim bëgg en réalité boroomam defal ko nim ko bëggee te jotewu ci kenn ba mu mën koo lor wala yàqal ko dara wala kenn di ca loro loolu mooy ndam mooy réussite et cet islam politique là bi nga xam ne politique bi mi ngi tàmbalee ci sax dàkk ci sa bëggu boroom di ko liggéeyal di ko jaamu loolu moo jafe lool moom la Serigne Touba réussir loolu nag bés boo déggee ne taarix comprendre na tuuti divergence yi am ci interprétation yeeg compréhension yi diggante ixwaanul muslimin ak yoonul murit dana gindiku dana gis lu leer nañ dana xam ni mu war a doxale te loolu tawféex lay doon ci àddina bi yëpp nag parce que c'est une sommité intellectuelle extraordinaire yàlla na ko yàlla gindi te gën ko dimbali ci sëriñ bi jërëjëf